Ahmed Ndiaye. jërë ngeen jëf borom fetal gi Moustapha Cissé Lo El Pistolero ay balle perdue moo xëy di jóge ci yéen kay ñu xëy ndol ubbi l'Observateur ay waxam yu dara réseaux sociaux yi di ay saaga yu ñaaw te ñu ne ci moom honorable député Moustapha Cissé Lo la jóge di ci daggal ay saagay Ndeye Farba Ngom ak Yakham Mbaye mi ñu ne dañu ko tuumal ne moom Moustapha Cissé Lo dafa jalgati jiwu gerte yu waroon dem ci baykat yi l'Observateur nee nañu loolu indi coow li yéen kay bi tagal ñu ci ne jéem nañoo jokkoo ak moom Moustapha Cissé Lo ngir leeral yëf yi jéem nañu ba sonn waaye antul doom ja di Pape Cissé Lo moo leen mujj wuyu ba xamal leen ne saaga yu ñaaw yooyu ñuy dégg jógewul ci bàyyam Moustapha Cissé Lo ndax bàyyam moom ak loolee leneen li ñuy wax it ne Moustapha Cissé Lo dafay démissionné ci instance yu parti bi di APR des di doon militant simple l'Observateur ne ñu loolee te doom ja weddi na ko ba mu set wecc journal bi tegal ñu ci ne waaye ak lu ci mën di xew porte-parole national bu APR di Seydou Gueye xamle na ne secrétariat exécutif national bu parti bi di APR te président Macky Sall jiite ko sant na commission de discipline parti bi ñu lijjanti mbiri Moustapha Cissé Lo ndax jëf ju ni mel dafay gàkkal deru APR ci réew mi gàkkal ko ci Afrique gàkkal ko sax ci àdduna bi yëpp libération nañu waa Sénégal ñoo waaru ci wax ju ñaaw jooje ñuy dégg ci diggante kilifa yu mag ci état bi journal bi dem bay méngale APR ak parti boo xam ne fa la wax ju ñaaw sampe la Sénégal nañu ñett ñi mu di Farba Ngom Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo li ñu dëkke mu di weranteeka wërante ak di xaxaranteeka daggalante saagay ndey soog bu rëy la def ci askanu Sénégal anki dina kay gis ne jëf ju ni mel du askan wi rekk ñoo ci amee ñëgg-ñëgg yi xol république bi ci boppam amu ci lu ko neex journaliste bi di Mame Less Camara di ñuy wax ci xët mu njëkk anki dina kay ne xeeti defin yu ni mel président de la république ci boppam lay exposé Le Quotidien nañu ay mënu tawee su bàyyi deena loo di Moustapha Cissé moo débordé bu nuppi ne dafay démissionné La Tribune nañu ndombay tànk ya mu amoon ci assemblée nationale moom Moustapha Cissé Lo ak cëri ñu ko joxoon ci biir APR lépp la fas yéene dajale delloo ko seeni borom nee nañu dafay démissionné ci poste premier vice-président bu assemblée nationale des di doon militant simple ci parti bi Les Échos nañu borom parti bi di Macky Sall wan na ko ginnaaw moom Moustapha Cissé Lo tey jii ci la commission de discipline bu APR bi war a daje ngir xool fan nañu jëm ak nu ñuy def ak kii di Moustapha Cissé Lo Les Échos teg ci di ñu fàttali ñi nekk ci commission de discipline bu APR bi Abdoulaye Badji la Abdoulaye Daouda Diallo Bonoan Samb Abdou Mbow Oumar Gueye Awa Gueye ak ministre d'État Mbaye Ndiaye mi wopp si la ne bu ñu jiitalee dëgg ci yëf yi ak réeroo du ci am te réeroo gi ci jotaam dina am saafara mu ne dëgg gi mënut a weesu service ci mel ne cadastre ak urbanisme génn xamal nit ñi ne Pape Babacar Ngom Sedima suuf sama yor ca Ndengleer sàcc ko wuruju ko njublangu ko mi ngi ki kayit yu wér te wóor yu wane na li mu am ci yoon la ko amee Assane Silane te Pape Babacar Ngom li muy naa la ko nësër bu sottee askanu Ndengleer ak Jiñaak ñooy njëkk a gis njariñ li bëgg intérêt bopp sa bopp warut a tax Pape Bassirou Faye ak ñu mel ne ñoom bëgg xëpp suuf ci projet bi wala di wër di gàkkal deru Pape Babacar Ngom ginnaaw coowal suuf loolee journal Grand Place mi ngi ñuy yëgal leneen coowal suuf lu nar a wunnee ci réew mi gile yoon ca commune bu Yène la journal bi nañu ñenn ci askano ñooy tuumal maire ba ne Colline Sacré ba ca Yène la bëgg a dagg def koy pàkk coronavirus bi far dagg pàkk ci dëkk bi ba dëkk fi journal Source A mi ngi ñuy xamal ne fa mu jëm ak ñun ndox amu fa ne ci ñaari fan yii ñu weesu juróom-ñetti doomi aadama faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus ak ñeent fukki kaak juróom-ñett yoo xam ne seeni borom sonn nañu ba nekk Sowétas libération nañu bakkan yi coronavirus bi tëral ci réewum Sénégal dem nañu léegi ba toll ci téeméeri doomi aadama ak fanweer ak ñett professeur Moussa Seydi di leeral ci xët mu njëkk Soleil national taxawaayu fajkat yi ci feebar bi mu di prise en charge médicale ci wàllu Covid-19 bi fa la xam leen ñi coronavirus bi faat ci réew mi téeméer boo ci jël juróom-ñett fukk ak juróom yi maanaam 85% yi dañoo yeex a yegg l'hôpital pajum coronavirus beeg artémisia gi ñu ci doon wax te ba léegi déggaatuñu ci dara l'observateur xëy na dañu wax li tax ba garab googee di artémisia jóge Madagascar yegg si ci réew mi te ba léegi fajoguñ ci dof du wér fu ñu ko déggee xel dem ci mbër mi di Eumeu Sène ak waa këram di écurie Taïchinga Les Échos nañu otop Range Rover am bi ñu sàccoon ak coow li ci am ba nit faatu ci nar naa compliqué ci ñoom Eumeu Sène ndax ñoo nga ciy dégg waxi boom doomu aadama mu di meurtre autopsie bi ñu def ci ndem si Yàlla Ibrahima Touré Les Échos nee nañu dafa gën a dugal ñoñi Eumeu Sène yi